أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سورة النجم مكية وهي 62 آية. سورة النجم saaru biddiw bi saaru Makka la, juróom benn fukki aaya la ak ñaar. buur ne bismillahi arrahmani arrahim. wan najmi waat naa ci biddiw bi. biddiw ban? ñu ne mooy athuraya. athuraya moom la wolof di wax dëliñ. mbooloo biddiw yu ñu boole la, yenn yi di feeñ yenn yi di nëbbu. ñu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan na ko gis muy fukki biddiw ak benn, ndax fi gisam yegg la gisu kenn yeggul woon sallallahu alayhi wa sallam. ñi ne déedéet, an najm yàlla ngi ci namm rekk biddiw yi yëpp, duwul biddiw bu ñu jagle walis morom ka. ñu ne déedéet, an najm mooy az-zuhra. xen naa moom ngeen di wax Jupiter suma jëmu. ñu ne an najm mooy ash-sha'ra, daan nañ ko jaamu, yàlla tudd na ko ci biir saar wi. ñu ne an najmu mi ngi ci jublu alquran, ida hawa ndem wàcc na, mi ngi gëñ bon ci alquran. wala najmu mi ngi ci jublu sayidna jibril alayhi salaam su wàccee di joxe waxyu gi. wala najmu mi ngi ci jublu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu wàccee ci rañaan gi, ndax saar wi yàlla dina ciy waxe rañaanu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. saar wi mooy saar wi yonentu njëkk a biral, maanaam jàng ca kaw publiquement ci kanam yéeféer yi ba mu jeex, ñoom ñëpp ñu tàqalikook seen sago. moo tax ba mu sujjootee ñoom ñëpp ñu sujjoot. wan najmi waat naa ci biddiw ida hawa. maa ngi waat ci biddiw bi ida hawa ndem rot na, ida hawa ndem këpp na, ida hawa ndem fàddu na. ana luy jawaabu xasam gi? maa dalla réerut saaxibukum aji àndaale seen kii yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam walis njub. wa maa gawa beewutit. xëy mooy réer goo xam ne mi ngi jógee ci pas-pas bu yàqu. yonentu réerut waaye beewut. tuddee na ko seen àndandoo. lu tax? parce que yàgg na ci Quraysh, ñu xam ko, mu xam leen. ñoom ñëpp ñu nangu mbaaxam, nangu yaram, nangu wóoram, nangu dëggoom, nangu fegoom, ba tuddee ko as-sadiqul amin. ki ngeen xam nag laa ne réerut bewut. wa ma yantiqu tuddut anil hawa ci bànneexu bakkan. lii mu leen di wax duut loo xam ne moo ko sos ak bànneexam rek, wala daf ko neex rek mu di leen ko wax. dafa am ku ko yootal, ko koy yàlla. in huwa déet li muy wax, in huwa déet mbir yi illa waxyun
lu dut muy waxyu yuuxaa boobu des na ko waxyu. li muy wax jógewul ci moom de bu doon jógee ci moom yàgg na ci yéen mënta waxee ni mu waxee. bu xëyee wax loo xam ne mosu koo wax te yéen ñi ànd ak moom ba muy ndaw ba léegi kenn ci yéen mënu koo wax, xam leen ne yëf yi du lum sos waaye luñ ko jox la. in huwa déet li muy wax muy alquran ji illa waxyun leneen muy waxyu yuuxaa boobu dees na ko waxyu. am na ñuy firee waxyu inspiration wante njuumte la. waxyu ci xaq yonentu sallallahu alayhi wa sallam révélation la, lu ñu ko révélé la waaye du lu ñu ko inspiré. inspiration mën nga bañ a gis kenn, mën nga ko yëg rek, mën nga ci juum comme mën nga ci bañ a juum. quant à révélation nag dafa am ku ñëw jox la ko. yàlla bañ ñu foog ne inspiration la moo tax waxyu gi joxu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement, mu jaarale ko ci Jibril ngir ñu xam ne du inspiration waaye révélation la. am na yi tamit sirul wisaata. sirul wisaata maanaam loo doonul taalibeem doo mën doon sëriñam, moo tax mu jox ko Seydina Jibril alayhi salaam mu nekk sëriñ ba pare di taalibe. allamahu xamal na ko alquran ji shadidul quwa, malaaka moo xam ne aji tat ji kàttan la. zu mirratin borom tar la ci kàttan, di borom taar ci xooluwaay. Jibril moomu nga xam ne bu dee kàttan moo ko ëppale, bu dee taar moo dàq malaaka yi yëpp, moom la yàlla yónni jox ko responsabilité waxyu gi mu jotal ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ko fastawa tam sax wa huwa ta moom booba bi lu fuqi mi ngi ca gox ya ala yey way kawe. ma nga ca gox yu kawe ya wala ma nga ca gox bu kawe ba, ñu ne mooy goxu jant bi fa moo fenkee. yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbenu nu bowatoom Jibril wan na ko boppam. Jibril nag wan na ko boppam li muy firi mooy Jibril buy ñëw ci yonent yi dafay ñëwee melo doomu aadama ngir ñu mën a jëflanteeg moom. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla jagleel Jibril alayhi salaam ñëw ci moom wan ko melo wi ko yàlla bindee woon. ñu ne bim ko wane boppam Jibril dafa fees penkook sow. Seydina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rot daal di xëm, fekk booba moo laajoon Jibril daf ko bëgg a gis ci kam melo wi ko yàlla bindee subhanallahi wa taala. Jibril moomu nag bi nga xamee ne wan na yonentu boppam ba yonentu am xaal boobu mu ñëw bës ko, yonentu def ne ko xaw ma woon ne wala jortu mu woon ne yàlla bind na lu mel nii ci melo. boobu yonentoo ngi waxee bashariyatoom ak insaaniyatoom, waaye bu dee cosaan xam na li yàlla bind yëpp alayhi salaatu wassalaam, ndax yàlla jox na ko xam-xam way njëkk ak xam-xam way mujj. mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamuloo ne sama ñaari laaf rek laa tàllal. mu ne ko am naa juróom benni téeméeri laaf, yaatuwaay bu mu ci ñoom mat na penkook soow. yonentu ne ko loolu lu màgg la, inna hada la azim. mu ne ko soo gisoon boo gisoon Israfil, ndax man ni ma toll ci bind yàlla li ci li yàlla bindul lu tuuti la. mu ne ko Israfil yàlla nga ko bind am na juróom benn téeméeri laaf. laaf bu nekk day na ni boo boole woon sama laaf yëpp.
mu ne ko te léeg-léeg dina sey moom Israfil ngir tiit ak ragal yàlla subhanahu wa taala ba tol nippi tax bu tuuti boobule waaw wa huwa bil ufuqil a'la gis na Jibril ca melo wa ko yàlla bindee summa dana topp mu jege fa tadalla tam gën a jege gi ndax Jibril la loolu la ñu bari ci ñooñ tafsir wax ndax yàlla la loolu la ñeneen ci ñooñ tafsir wax alquran it maana wane na luy wane ne loolu la xadis nag leeral na ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam gis na boromam summa danaa topp mu jege fa tadalla tam gën a jege fa kaana mu mujj qaaba qawsayni kem xalaat ñaari kocc ya aw adnaa wala lu gën a jege loolu jege mënta romb loolu waxin la fa awxaa tam waxyu moom yàlla ilaa abdihi jëm ci jaamam bi Jibril maa la nga xam ne awxaa Jibril waxyu na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala fa awxaa tam waxyu moom yàlla ba mu jegelee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jegeel goo xam ne du jegeeg distance jegeel goo xam ne way njëkk ak way mujj mosuñ koo am waxyu na jëm ci moom ilaa abdihi jëm ci jaamam kii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa la nga xam ne awxaa waxyu na ko waxyu na ko loo xam ne waxyu na ko sayyiduna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii la mbiram feeñee ak ngëneelam ci kaw yonent yi yàlla yónni yëpp ndax ku yàlla yónni rek lam la wax nettali na ko waaye lii nag mbóot la mum jagoo diggante mook boromam am na ñu ne yàlla daf ko wax ne ko alam ajidka yatiman fa awaytuka xanaa fekkuma la ngay jirim ma tàpp la alam ajidka dallan fa hadaytuka xanaa fekkuma la nga réer ma jubal la alam ajidka ailan fa aghnaytuk xanaa fekkuma la nga ñàkk ma womalal la alam nashrah laka sadrak xanaa ubbi luñ la sa dënn wa wada'na anka wizrak te ñu sippil la sa bakkaar alladi anqada dahrak bakkaar bi diisaloon sa ginnaaw wa rafa'na laka dikrak te yëgatil la sa tur ñu ne déedéet daf ko wax yu ne ko aljanna xaraam na ci yonent yi yëpp feeg duguloo ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaraam na ci xeet yëpp fekk sa xeet dugguñu ba pare sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama moo tax ñu ne wa ida qaabalta ladata lan taraani bima kadaba alfuaada fahimta bima kadaba alfuaadu fahimta maana fa Muusa xarra maxshiyan alayhi wa ahmadu lam yakun liyadiqa rihna fa awxaa ila abdihi ma awxaa ma kadaba fakkut alfuaadu xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama maa raa lam gis ci bëtam ci melow Jibril alayhi salaam maa raa lam gis ci bëtam ci jëmmi suñu borom subhanahu wa taala afa tumaaruunahu ndax yéen waa Makka ak yéeféeri àdduna da ngeen di weeranteeg moom alaama ca la nga xam ne yaraa gis na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen di weeranteeg moom ci ne gis na Jibril alayhi salaam wala da ngeen di weeranteeg moom ci ne gis na yàlla it subhanahu wa taala moom mi demoon yàlla wan ko mu gis ak bëtam te xolam weddi lu mu gis nan ngeen mën a weddee ne gisul Jibril alayhi salaam nan ngeen mën a weddee ne gisul boromam subhanahu wa taala wa laqad ra'aahu wallahi gis na ko ci melow dëgg-dëggam wi moom Jibril nazlatan yoon uxra beneen inda sidratil muntaha ca déem ak dayo ba mooy fa nga xam ne
fa la xam-xami mbindee fi xem bi nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam rañaanee nañ ko ci asamaan yi sama borom subhanahu wa taala wanaat na ko fa jibril ci melow wi gën a mët ci melow wim dox wim mel nim ko wanee woon bi nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam doog nañ ko yónni ca xaaru Hira tuddee nañ ko sidratul muntaha ñu ne mi ngi ca ndeyjooru arash amul kenn ci malaaka yi du caageen ku dul ñoom ku koy jéggi indaha foofee la nekk jannatul mawa aljanaay tàppuwaay ba foofa la nekk fa la malaaka yi di tàppu ak arwaaxu shuhadaa yi ak ñu ragal yàlla ñi fa la seen ruux yi di tàpp gis na ko foofu id waxtu wa nga xam ne yaxsha dana dikkal sidrata déem ga maa yaxsha la dana ko dikkal ci ay njanaaw ak yu dul njanaaw ci ay leeru yàlla subhanahu wa taala ak ci ay leeri malaayika yu ballee ci leer gi leen yàlla subhanahu wa taala jagleel ñu ne garab googu sidratul muntaha mooy shajaratu tuuba waaye am na ñu ne li wér mooy geneen la budul googule lu tax sama borom tànn a sidra walis yeneen garab yi ñu ne parce que sidra muy garab bu déem dafa boole ñetti yëf bu njëkk ba mooy zillum madid kër ga gudd na lool ba ku ñëw mu keral la ñaareel ba mooy taam ladhiz caf ka ñamam neex na lool ba ku ko mos dootoo bugg a bàyyi ñetteel ba mooy raiha zakiya xeeñ ga neex na ba doy na walis parfum yooyu yëpp la yàlla boole ci déem ñu ne moo tax mu terale garab googu tuddee ko déem iz yaxsha sidra ma yaxsha ma zaaxa albasaru wa ma taxa ma zaaxa jàngut albasaru gisu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma taxa bewtit fañ ko xooloo woon rekk la xool sallallahu alayhi wa sallam ba mu yemee ci boromam it xoolut walis leneen loolooy aarif bu xasee dal ci boromam dootul gisati àdduna yonentu sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ngi wane fii tegginam gu mat ne bi mu ko indee ci xadaraam wan ko boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama soxlaalut leneen lu dul jëmm yàlla ji subhanahu wa taala ma zaaxa jàngut albasaru gisu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma taxa te bewut yonentu bi yàlla taggal na ko léppam taggal na ko xol ba nee na ma kazabal fuaadu ma raa taggal na ko làmmeñ wa ne wa ma yantiqu anil hawa taggal na ko gis ba ma zaaxa albasaru wa ma taxa taggal na ko nopp ya qul udnu xayrin lakum taggal na ko léppam wa innaka la ala xuluqin azim sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama arañaan googu nag ak miraaj googule sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mi ngi am ñetti at balaa mu gàddaay alayhi salaatu wassalaam ñii ne at ak ñeenti weer balaa mu gàddaay sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama bu dee ñetti at balaa moo gàddaay mooy diggante bi mu gisee jibril ak bi mu koy gisaatee ca melow dëgg-dëggam wa mat na fukki at ndax fukki at ak ñett la def makka balaa moo gàddaay bi mu demee nag ba yegg sidratul muntaha fa la jibril yem mënatu la dem
yonentu ne ko ndax ci barab bu raglu bi la xarit di bàyyee xaritam mu ne ko sang bi suma jàllee lakk ni karaw di lakkee ci safara wa ma minna illa lahu maqaamu maalum. Jibril sax am na fu mu war a yem. foofu nag la ko sama borom jëlee sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama yóbbu ko ci xadara waxyu ko lam ko waxyu gannaaw bu mu jéggee sidra jéggi raf-raf jéggi am na sax ñu ne raf-raf appareil la bu koy transporter jéggi na arash jéggi na kursi yu dem na ba bërëb amatut jamono amatut mook boromam ci xadaray boromam subhanahu wa taala ci la ko sama borom wax yoo xeeti mbóot yoo xam ne kenn jotu ca jox ko it julli muy juróom fukk ni ngeen jàngee xiso bi muy dellu si ak wàññi lu gaag diggante mook Seydina Muusa alayhi salaam ba muy nekk juróom. waaye nee ñu yonentu fa doon fàttali Muusa ca xuntuwa neexitu wax ak boromam gi mu mosoon la ko yonentu doon fàttali moo tax Muusa bëggul woon yonentu bi romb su ñëwee rek mu ne ko dellul ak sama borom wàññil la ndax neexit gi muy jëlee ci wax gi muy wax ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu jógee ci boromam. kon nag réception ba diwuloon jannatul mawa ndax jannatul mawa malaaka yaa fay nekk ak ruuxu ñi ngi leen tuddal léegi. romb na foofu romb na sidratul muntaha yàlla xamal ko fa xam-xamu way njëkk ak way mujj yi jagleel ko ashafaa al kubra mooy safara bu yowmal qiyaamate soo borom fa ko yoo ba mu ñëw mu ne ko tey tudduma rahman tey tudduma rahim tey tudduma salaam melo yooyu yëpp denc naa leen muntaqim laa tudd lekkal ñëpp waaw safara buur rek bëgg lekk li yàlla bind yëpp mbindeef yëpp buur jëm ci Seydina Adam yow la suñu borom bind ak loxoom wal ci yow ruuxam sant malaaka yi ñu sujootal la ñaanal suñu borom mu ne sama bakkan man lekkoon naa garab ga xaw ma ndax baax sama borom fu muy jëm ak man dem leen ci Nuux moom la yàlla njëkk a jox shariatu Seydina Nuux yow la yàlla jox shariatu yónni la tànn la jox la risalaam man dama ñaanoon sama nit xaw ma fu yàlla mujj ak man dem leen ci Ibrahima Seydina Ibrahim yow la yàlla def xaritam wax man dama waxoon ñetti yëf te teguma ko woon ci teguwaay ba donte sax la taxoon moo wax ko dëgg la te xaw ma ndax yàlla dana ma ko jàppeem déet mooy bam ne dafa feebar ngir bëgg a toj xërëm ya wax na dëgg dafa feebaroon waaye xamul ndax métaphore bi mu jëfandikoo yàlla dana ko baalam déet ndax feebar a ngi yem ci gis mbon ñu koy séddale te mënoo ca dara ak ba mu àndeek sayyidatuna saaratu buur bu bëgg a jël jabar ci mooy leen sama mbokk la ak ba mu ne gis naa biddiw waaw biddiw yi ñooy sama borom aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam dem leen ci Muusa sayyidina Muusa yow la yàlla waxanteel yaay kalimullah mu ne nafsi man reyoon naa nit xaw ma yàlla dina ma baalam déet dem leen ci Isa alayhi salaam mooy ruuxullaahi ñu ne Seydina Isa tuddul bàkkaar ñu ne wax na ne man sama nit dañ ma jaamoo maag sama ndey
dem leen ci yonentu yàlla Muhammad mooy soppe yàlla bi alayhi salaatu wassalaam. bi ñëwee rek mu ne ana Allah ak yàlla daal di sujjootal yàlla sant ko xeetu sant yu nga xam ne sama borom musul dégg sant yu mel noonu. sama borom ne ko jógal sal tu'ta washfa' tushar, laajal ñu jox la, nga rammu ñu nangul la sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yonentu ramm na ñëpp ci safara fekk atteeguñ leen. biñ attee ba pare it jagleel na rëmmam borom bàkkaar yi yu mag yi nga xam ne war nañu dem safara. Ibn Arabi dina wax ne am na benn mashhad bu mu gis yonent yi yëpp daje ci benn pàkk. nee na am na benn chaise boo xam ne ñu ngi ko defee en or, kenn toogu ci, yonent yëpp a ngi toog ci suuf. ndeke ñu ngi ko réserver yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na ma commencé di xalaat, subhanallah, yonent yu mag yi yëpp toog ci suuf, yonentu moom sallallahu alayhi wa sallam moom kot war a toog ci chaise. ci daal mayam rëy na. nee na may laajte lana tax daje bi am, mu ne Huud rek moo wax ak man. nee na mu ni ma yonent yi yëpp ñoo daje pour defal intervention al-Hallaj. pourquoi? parce que Hallaj dafa am xaatir bu tàbbi woon ci xolam ni yonentu daal yitteem des na, ndax bu yitteem desuloon shafaam du yem ci borom bàkkaar yu mag yi, ñëpp lay làmb. ndeke dafa juum waaw, shafaati li ahlil kabairi min ummati, ndeke dafa juum. bi nga xamee ne loolu am na, mu yëg ne juum na, yonentu ne ko sallallahu alayhi wa sallam, xanaa du ñuñ way xam yàlla yi dañoo dogu ne jaam bi su jeexee ci boromam yàllaay mujj nekk làmmiñam wi muy waxee. mu ne ko ahankay. mu ne ko lu tax kon xamuloo ne yàlla waxee ci sama làmmiñ ne sama ramm borom bàkkaar yu màgg yee ko moom, waaye du man maa décidé loolu. mu ne ko wallahi maa ngi tuub ci yàlla. mu ne ko sa tuub dina nangu, mais ci charte ñu ray la ci jaasi sharia. mu ne nangu naa. xaalin ñëwal ko moom Hallaj mu fëgg dënn ba ne maa fil jubbati illa allah, manto bi ku dul yàlla neexu ci, ana al haq, je suis la vérité. waaw borom xam-xamu zaahir ñaar kii kat murtad na, dañ koy rey. ñu rey ko. te Ibn Arabi nee na bi muy gis mashhad boobu, diggante boobu ak bi Hallaj faatoo mat na 300 at ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent, presque 4 téeméeri at. nee na Hallaj bi mu gaañoo ba léegi amagul accès ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag lan bi yaaw yi dajee pour defal ko shafaa, pour tinu ko. mu ne ma jàngee ci ñaar. benn bi mooy rëyu daraja Seydina al Hallaj, ndax ku jaral yonent yépp dajee pour ramb la. ñaareel bi ma jàngee ci danger ñaawal adab, maanaam ñàkkee teggin yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lu mët a bàyyi xel la. waaw lu mët a bàyyi xel la. gis na fan yii ko wax ci télévision bi ne sama borom bim ñuy jàppuloo kanam rek la wax nañ ko raxas ak loxo, masa bopp, masa tànk. mu ne li ci des waxu nit la. suñu borom sax waxul masa tànk. dafa am ñu jàng ci arjulikum, te madhabu ahli sunnati wal jamaa mooy tànk dañ koy raxas. masxa bi dafa am lu koy waral, mooy soo solee sang wala kawas, ci ñu nangu masa ci kawas fekk bi nga koy sol am nga njàpp. waaye bopp dañ koy masxa. mu ni
li ci des yëpp waxu nit la muy gàllax ndiko ak sarax ndiko du waxu yàlla waxu nit la su fekkee ne waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxu yàlla waxu nit la yow bu la neexee bul julleeti ndax ni ñuy jullee ni yàlla waxuñu ko yonent bi moo ñu ko wax yàlla julli leen rek la ñu wax kantaa nag ñu kabar ba pare jàng fatiha jàng saar ruko siggi sujjóot siggi niñ koy toftalee ba sëlmal kooku yonent bi moo ñu ko wax donc ku tàqale waxu yàlla ak waxu yonent bi mën nga bàyyi léppi diine lu yonent bi wax rek yàlla moo ko wax subhanahu wa taala moo tax lu mët a bàyyi xel la kalla inna al insana la yatgha an ra'ahu staghna wallahi buñ la ubbilee micro yi ba nga defee ne dara xewul ba lu la neex wax bés di nga dajeek sa borom xam ne lu ne xew na yal nañu yàlla boole jubal ci barke yoon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñàkkee teggin kii xalaat rek la am bu xalaat rek la am ne yonent bi itteem waroon na passé fii yàlla mbugalee ko xujub yi lee mbugalee ko conséquences yi lee ci waliyu bu day ni moom ñun nag duñ dara lu ñu neex wax yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu lu mët a bàyyi xel la dañ ci bàyyi xel Ibn Arabi nee na ñaareel bi mu gis Moussa Seydina Moussa laaj yonantu ne ko dama gis nga ne sa ulama yi boo leen di xool mel nañ ni anbiya bani Israël les prophètes de banu Israël yonantu ne ko waaw loolu dëgg la mu ne ko kan nga ma ciy jox misaal nee na yonentu joxoñ ko al imaamul Ghazali ne ko kal Ghazali haada ne mu ne ko est-ce que mën naa ko laaj mu ne ko waaw mu laaj ko Ghazali tontu ko fukki tontu yu bokkul ci benn question Moussa ne ko du nii la ñoo tontoo parce que man benn laaj laa la laaj waruloo ma tontu fukki tontu mu ne ko ah Moussa yaa wax loolu xanaa yàlla laaju la woon benn laaj wa ma tilka bi yaminika ya Moussa ana lool ci sa ndeyjoor lana au lieu nga ne ko sama yat la rek waaye nga ne ko sama yat la ci lay sukkandiku di ci bàccal sama gàtt gi ay xob am naa ci yeneen soxla asa qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra benn laaj la laaj yow nga tontu fukki tontu Moussa ne ko yonentu wax na dëgg ulama ummati ka anbiyaay bani Israil ma kadaba alfuaadu ma raa afa tumaaruunahu ala ma yara wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa id yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaaga al basaru wa ma tagha yonentoo ngi nii yàlla ngi wax ak moom sallallahu alayhi wa sallam wan ko boppam sallallahu alayhi wa sallam te def loo wut ko dara lu jiitu loolu daf ko fekk fi mu tëdd ca jàkka ja wala ca kër Ummu Haani mu yónni Jibril mu indil ko ko ci lu gën a tuuti gendee ko kooku doo ko comparé ak beneen yonent Seydina Moussa li darajaam di kawe kawe yàlla tuddee ko ne moom mooy alkalim ki yàllay wax ak yàlla wax na ak moom gannaaw bu mu ko woorloohee ñeent fukki guddi ak ñeent fukki bëccëg doon ci suñu woor tey ñu ne kon juróom-ñetti fukki fan la ko woorloo ndax ñeent fukki guddi ya daf doon woor guddi ya di woor bëccëg ya ngir lan mën a wax ak boromam sonn nay dox na ba bëgg a dee alayhi salaatu wassalaam ci dem ca miqaam yàlla ma subhanahu wa taala ba yàlla waxeek moom it def tajalli ci xaqam dafa rot moom xëm moom Seydina Moussa alayhi salaatu wassalaam ayna fa xarra maghshiyan alayhi min ma zaaga al basar wa ma taxa nooy comparé ki yàlla def tajalli ci dojom ci kanamam mu xëm noo koy comparé ki yàlla wan boppam te bëtam jàngut bëtam beewut subhanahu wa taala ci gis gi mu gis yàlla subhanahu wa taala nooy comparé wa ayna nooy comparé
lan taraani ci ma kadabal fuaadu ma raa mën a goo maa gis ak xol ba weddiwut la bët ba gis. Seydina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amul morom, duñ ko dendaleeg benn yonent. alhamdulillah yàlla jagleel nañu ñu bokk ci xeetam, yàlla nañ ko muuroo. ma zaaga al basaru wa ma taga. laqad raa, moom de gis na. laqad raa, wallahi dëgg-dëgg gis na ca guddi ga ko yàlla rañaane ca xadarab yàlla ba, gis na min ayaati rabbihi ci kéemtaani boromam al kubra ya gën a mag. yàlla wan na ko kéemtaanam ya gën a mag. bokk na ci kéemtaan yooyu raf-raf bu weex boobule nga xam ne moo mëdd goxi asamaan. gis gim gis jibril ci melaw wi ko yàlla bindee mu am juróom benn téeméeri laaf. wan na ko it jëmmi boppam ja subhanahu wa taala ak yeneen ak yeneen ak yeneen. laqad raa min ayati rabbihi al kubra. xam nga ki gis laqad raa min ayati rabbihi al kubra, gis yàlla ne wan na ibrahima malakuta samawati wal ard. fii mu ne ci ay aaya yàlla gis na ci ya gën a mag, waaye ibrahim mu ne wan naa ko malakuta samawati wal ard. waxul lenn ci malakuta samawati wal ard. boo teeyul da ngay foog ne li yàlla wan ibrahim wanu ko yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ibrahim malakuta samawati lañ ko wan wal ardi. te yooyu dafa am limite, moo tax mën na gis lépp. waaye ayatul xaqi tabaraka wa taala amul limite, moo tax mu lennal ko. loo gis lu mu bëri terewut yàlla moom tabaraka wa taala du jeex. gannaaw du jeex nag ay ayatam duñ jeex subhanahu wa taala. li nuriyahu min ayatina laqad raa min ayati rabbihi al kubra sallallahu alayhi wa sallam. afaraytum, ndax gis ngeen, ma ngi daan ko firee solo leen ñu. afaraytum, ndax gis ngeen laata, xaram woowu ngeen tuddee laata, wal uzza, ak xaram woowu ngeen tuddee uzza, wa manaata, ak xaram woowu ngeen tuddee manaata, ak thalithata, gay aji ñetteel, aluxra geneen nga, moo ñetteel ñaar yele moom geneen gi. xërëm yii nii ndax gis ngeen luñ leen jëriñ ba tax ngeen leen di topp, ngeen ne ñoo leen di rabmu fa yàlla subhanahu wa taala, te ñoom mënuluñ leen dara ci suuf. ay doj rek ngeen defar leen bañ toll niñ toll, ngeen tuddee leen seeni borom. ndax nit ko ànd xelam dina def loolu? waaye laata xërëm la gu ñu def ca biir kaaba ga. ñii ne déedéet xërëmu Saqif la woon ca Taif. ñii ne turu benn waay la woon bu daan defar ñam di ko jox xujaaj yi, daan toog ci wenn doj. bi mu dee ñu tuddee ko doj wa, mujj sax di ko jaamu wali si yàlla. ñu ne laata dañ koo jigéenal, allahu ñoom ñu jigéenal ko def ko laata. janaam dañoo jël turu yàlla yi bu ca nekk ñu soppi ko. laata mi ngi mu allahu ñu def laata, al azizu ñu def uzza, al mannaanu ñu def manaata. afaraytumu laata wal uzza wa manaata thalithata luxra. yéen yàlla yi nii ngeen jaamu
def leen seeni borom di wut ci ñoom ndimbal te yéen a leen defar di ko ndamoo yonentu sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi leen bind ko jox ko hidaaya jox ko loo xam ne lottal na leen yéen ñëpp mu indi ko ngir ngeen baax non seulement topp leen ko waaye ngeen di ko dofloo maanaam ngeen jàpp ne moo dof ana ku dof kii jaamu ki ko bind di woote jëme ca wala kii jaamu lim bindal boppam di woote jëme ca afaraytumul laata wal uzza wa manaata thalithata luxra beneen tooñ bi mooy wax gi ngeen wax ne yàlla dafa am ay doom mooy malaaka yi te malaaka yi ay doomam lañ yu jigéen alakum ndax daf leen a ñeel azzakaru góor doom ju góor wala ñeel yàlla lu saa doom bu jigéen yéen doom bu jigéen rekk ngeen bañ ba pare lu tax kon ngeen bëgg ko askane yàlla tilka loolu de idan bon xismatun séddale la disa bay aji jeng séddale bu jeng daal rawut li nga bañ yow nga koy askanale sa morom rawatina nag nga dem ba di askanale li nga bañ yow sa borom yàlla amul doom moo yàlla lu muy doyee doom yàlla soxlawut dimbal te doom danga koy wut pour mu dimbale la du tëlee te doom boo lootee moo lay jàppale du dee te doom boo dee moo lay donn xamut soxla te doom di nga ko doyee mu fajal la say soxla tilka idan qismatun diza in hiya déet xërëm yii ñu tudd illa asmaun ndere ñuy ay tur sammaytumuha yooyu tuddee ngeen leen ko yéena leen tuddee ay yàlla mel la leen melow kuñ war a jaamu waaye ñoom seen xeebu yegguñ ci mérité tur yi sax sàkkaade leen jaamu in hiya déet yi la ñu tudd muy laataak uzzaak manaataak hubal ak yu ni mel illa asmaun ndere ñuy tur sammaytumuha yooyu tuddee ngeen leen ko antum yéen wa abaawukum ak seeni maam yéen leen tuddee yii def leen ñuy xërëm yu ngeen di jaamu ñu ne hubul mooy ba ca gënoon a mag sama borom subhanahu wa taala xalak leen ñoom ñëpp ca fatxu makkata 3 téeméeri yàlla ak juróom benn fukk yi maanaa la yonentu sallallahu alayhi wa sallam xalak keroog ca fatxu makkata ya ca gënoon a siiw nag mooy laata ak uzza ak manaata yi ëpp ci yii ñu ngi woon ci wàllu kaaba ga ba ci gën a mag ñu ko daan ndamoo bu ñuy xare sax naan ulu hubul yonentu naan allahu ala wa ajal hubul moomu yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa digle biñ ko dammatee moñoxete ko mu rob ko ci suufu buntu baabu salaam nga xam ne ku fay romb dëggate ko ñu xam ne du yàlla du ku ñuy rey ku ñuy dammate ba di la rob ba ku lay romb di dëggate seydina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci fatxu makka bi mu moñaxatee yii digal na Xaalid mu dem dammi Uzza toj ko bam koy damm ma nga naan yaa izzu kufraanaki la subhaanak inni raaytu llaha qad ahaanak subhanahu wa taala ma anzala allahu biha min sultaanin yii yéena ko créé def ko ay yàlla waaye yàlla wàcceewut ci wenn lay wu tax ngeen mën a sukkandiku ci woowule wu ngeen mën a sukkandiku ngir jaamu leen ma anzala déddi wàccee
ma anzala wàccewut laaw yàlla bihaa ci jaamu xërëm yile min sultaanin benn lay in yattabi'una ñiy jaamu xërëm yi toppuñu ci jaamu gi ñuy jaamu xërëm yi illa dhanna ndera njort wa ma tahwa ak lu bëgg na ko lanfusi bakkan yi rek saytaane leen taaralal yëf yi seen bakkan bëgg ca ñu ne ca rek wala qad jaaw monte dee ñëwal na leen min rabbi yëpp tukkee ci borom seen alhuda njub ci làmmiñu leen te yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne xamuñu sax ñu ne waaw waaye moom de sama borom indil na leen njub terewul ña nga topp seeni bakkan laa tattabi'i nafsa fi hawaaha inna ittibaa alhawa hawaanun laa tattabi'i nafsa fi hawaaha inna ittibaa alhawa hawaanun loolu la waykat ba wax wa laqad jaahum min rabbihim alhuda moonte de njub ñëwal na leen waaye ñu topp seen bëgg-bëgg bakkan rek am li leen saani ndax dafay ñeel doomu aadama bu ne ci ñoom maatamanna la mébét na ko ndax doomu aadama lu mu bëgg rek orienté ca bakkanam li ñuy wax tey naan do what you love defal li nga bëgg rek te léeg-léeg li nga bëgg du dëppoog aada du dëppoog jikko du dëppoog mbaax du dëppoog diine du dëppoog digle yàlla subhanahu wa taala ndax danga koy bàyyi rek muy def la ko neex ba sànk la moom bakkan bi ndax def la ko neex dana tax nga am li nga bëgg ca moom jaamu ngeen di jaamu xërëm ndax dana tax ngeen am li ngeen di sàkku ci xërëm yi am li leen saani ndax dana ñeel doomu aadama ma tamanna lam mébét am bu ko yàlla utiliser bu ko arab utiliser rek mooy dafay yëjj te dafay yadd ki jikkoo ki tax mu employé am pour laajte question am li leen saani ndax dafa ñeel doomu aadama ma tamanna lam mébét doomu aadama bii nag yéeféer bi la ci yàlla jub waaye aarif billaahi bi moom lam mébét dana ko am ba am lu ko ëpp ndax aarif bi mébétam dootul nekk mébét yaakaar lay doon am li linsaani ma tamanna déeret yéeféer bi jaamu ga muy jaamu xërëm du ci am lam bëgg lu tax fa lillahi aji sax la ñeel yàlla laaxiratu àllaaxira wa luula ak àdduna te àllaaxira ak àdduna lu dul li yàlla bëgg du ca tàbbi kon nag ki jaamuwul yàlla du mën a am lim bëgg ci àdduna du mën a am lim bëgg ci àllaaxira fa lillahi laaxiratu wa luula wa kam min malakin aka bëri malaaka yu nekk fi samawaati ci asamaani juróom-ñaar ak li leen yàlla teral laa tuxni du jëriñ shafaatuhum tinu seen shay'an dara illa min baadi an yaadana allahu ndere gannaaw ba diglee yàlla li man yashaa'u ñu rammu ñeel ku ko neex ci jaamam yi wa yarda tem gërëm loolu seen xërëm yi nga xam ne bu yowmal xiyaamee ñoom ak yéen la yàllay boole def leen matam safara waquuduha annaasu wal xijaaratu naka la ñuy mën a ràmmee ci yàlla te malaaka yi nga xam ne yàlla jox na leen teraanga june mosuñoo mooy yàlla nekk ci kaw asamaan yi di ko jaamu ni mu bëggee ñoom sax li ñuy tedd mën nañu intervenir ba ma baal kenn lu dul ma jox leen ca ndigal dama d'accord ca laa tuxni shafaatuhum shay'an illa min baadi an yaadana allahu liman yashaau wa yarda yàlla ñim jox shafaatu sax mu yonent yeeg malaaka yi seen shafaatu du am mukk tànk digalut leen ko du jëriñ mukk tànk neexul ko subhanahu wa taala yàlla wax na ci ayatul kursi man dha alladi yashfau indahu illa bi idni subhanahu wa taala wala yashfa'una illa liman yartada wa hum min khashyatihi mushfiqun subhanahu wa ta'ala inna alladhina naka gaañ ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu bil axirati àlaxira
la yusammuuna danañu tuddee almalaikata malaayika yi tasmiyata luntha turi jigéen ndax dañ leen tuddee ay doomu yàlla yu jigéen moo tax ñu leen di tuddee ay turu jigéen. buur ne wa ma lahum te deddi ñeel leen bii ci wax jooju ñu wax min ilmin benn xam-xam. in yattabi'una det ñuy topp illa zanna lu dul njortu ak def-def le goo xam ne ñooy imaginer seen imagination rek. wa inna zanna te ndeke njortu laa yughni du jëriñ min al xaqi ci dëgg shay'an dara. damaa foog ak damaa yaakaar du jëriñ ci dëgg dara. dëgg moom fañ koy xam rek soo xamut nga noppi. waaw lu tax yàlla tuddee ne ñii gëmuñu àllaaxira ba pare ñoom ñu ne seen yàlla yi ñoo leen di ràmm buñ dajeeg yàlla? li tax yàlla tuddee ne gëmuñu àllaaxira mooy wóoluwuñu ko. seen gëmu njortu la, te gëm googu yàlla du ko tuddee ak ngëm. ndax ñoom nee nañ wa ma adunnu saata qaa'ima, jortuwuma ne sax saa dina taxaw. waaye supposedly in case wala in ruji'tu, su fekkee taxaw na ba ñu delloo ma ila rabbi inna li indahu lal husna, ba ma dellu ci sama borom danaa fa am nangam ak nangam. moo tax yàlla tuddee leen ne gëmuñu seen borom subhanahu wa taala, gëmuñu àllaaxira bi nga xam ne ci la ñu war a dajeeg seen borom subhanahu wa taala. inna alladina laa yuminuuna bil axirati la yusammuuna almalaikata tasmiyata luntha wa ma lahum bihi min ilmin in yattabicuuna illa danna wa inna danna laa yugni min alxaqi shay'an. gis nga jumla ji war nañ ci waaroo ñun ñëpp. looy waxati rek bu la leerul ba ko fa, ndax diine yàlla duñ ca waxee njort. xam-xam sax bu moo bumu njortu duñ ca sukkandiku ba joxe ca lu ñu warul a joxe. li am mooy jéem a ànd ak borom bi, jéem a def lim bëgg mu jàppale ñu. ndax buñ ko defut di def lekka làmbatu ci alkande la ñuy mujj. yàlla nañ ci yàlla boole musal. sama borom dana wax ne yabna aadama, ay yow doomu aadama, turiidu wa uriidu, yow bëgg nga man sa borom bëgg naa. in waafaqtani fi ma uriidu aataytuka ma turid, soo àndeek man ci li ma bëgg ma jox la li nga bëgg. wa in naaza'tani fi ma urid at'abtuka fi ma turidu wala yakunu illa ma urid. su fekkee ne jéem ngaa xëccoog man li ma bëgg ba defuloo ko, di jéem a def yow li nga bëgg te bëgguma ko, at'abtuka fi ma turid, ma sonnal la ci li nga bëgg ba nga sonn, toroxal la ci ba nga torox tot, thumma la yakunu illa ma uridu, te li ma bëgg rek mooy nekk. wa inna dhanna la yughni min alxaqi shay'an. kii defar projet am te jéemu la topp yàlla foog na ci njortoom ne dana réussir bu ca yàlla àndut. waaye wa inna dhanna la yughni min alxaqi shay'an. yàlla mooy alxaqu tabaraka wa taala. fa a'rid, kon nag dëddul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amman ca ka nga xam ne tawalla dëdd na an zikrina walis suñu alquran. yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay wax ne na nga dëddu, na nga dumóoyu képp koo xam ne dëddu na alquran. yonent bi ci moom la wàccoon, waaye ñun ñëpp la. képp koo xam ne nee nga fi alxuraan teg di def lu la neex, ay ñu ne la teg rek, ñu teg la xa rek.
fa arid amman tawalla fa arid dëddul yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam amman ca ka nga xam ne tawalla dëddu na mu an dhikrina wallis suñu alquran walam yurid te nammut illa alxayaata lu dul adduna illa alxayaata lu dul dundu gi addunya gay aje gay ki nga xam ne xayaatu dunya dundu gu jege jeex gi rek la topp tax mu dëddu alquran mu ne nanga ko dëddu lan mooy nanga ko dëddu mooy na nga wax li nga war a wax waaye bul konteeti ci ñoom. xam nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam médecin la, li yàlla bind yëpp ay patient lañu, ay malade lañu, ay patient lañu. malade yi nag dañu am ay daraja. am na malade boo xam ne am na patient bu nga xam ne dañ naan ko yow sa kaa garaawut moytul rek yenn lekk yi bu lekk nangam bu lekk nangam parce que kooku mbiram garaawut naqadiwu la faj naqadiwu la traité. kooku mooy ku mel ni Seydina Aboubacar. yonoon daf ko woo rek hésité wu sax yonoon nee na képp koo xam ne woo naa la ci lislaam xalaat nga mu ne ba mu des Aboubacar. hésité wul sax ca saase la nangu sallallahu ala Seydina Muhammad ca saase la nangu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom Seydina Aboubacar radiallahu tabaraka wa taala. yonentu nekk fa naan ko safara, nekk fa naan ko ajana, nekk fa naan ko wow na, nekk fa naan ko tooy na, parce que xam na kii yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dafa wax rek mu xam ne dalil bi gën ci dalilu yonent yi mooy dëggoom, mooy honnêteté, mooy wóoram alayhi salaatu wasalaam. am nag koo xam ne dafa aju nga bindal ko ordonnance mu dem jënd ko naan ko garab bi dimbale ko ci mu amaat wér gannaaw ndimbalu yàlla subhanahu wa taala. loolu mooy ki nga xam ne ñëw na yonentu woo ko wan ko ay tegtal yu leer naññi, xamal ko safara, xamal ko aljanna, xamal ko boromam mu tuub. am na koo xam ne dafa am ci moom cër boo xam ne dafa yàqu, buñ ko daggul yaram wu yëpp la yàq, ñu dagg cër ba pour des yoonam bi sauvé. mooy ki nga xam ne songu na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam histoire, yonentu xeex ak moom mu jàjju daal di dugg si ci lislaam. ak ki nga xam ne nag moom feebar bi jël na yaram wu yëpp, kooku moom fajak ñàkk faja ci am, il est condamné, faj mu dee ñàkk faj mu dee. mooy ñi nga xam ne xeex nañoo ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba yonentu rey leen wala ñu rey yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne ki gën a texee di ci nit ñi mooy ku reyub yonentu wala ku ab yonentu rey, wala ñu xeex ak yonentu ak armem ba armée ba rey leen, wala daal ñu xeex ak yonentu ak nu ñu xeexeek moom, moo xam ci xam-xam la wala ci matériel la wala ci média la ba dee ci kufru googu. ñooñu mooy ñi nga xam ne seen cas dafa critique, seen cas dafa doy waar, kenn mënu ca dara. yonentu nag ñooñu dëddu leen, fa arid amman tawalla an dhikrina walam yurid illa al hayata dunya. mooy ñu mel ni Abu Jahal, ñooy ñu mel ni Utba, ñu mel ni Shayba ak ñu melati ni ñoom ñu ngi dugg ci catégorie ko fa arid amman tawalla an dhikrina walam yurid illa al hayata dunya. xam nga lu tax? dhalika loolu le mablaguhum mooy jot waaye seen min al ilmi ci xam-xam, seen dayob xam-xam yëpp àdduna la, moo tax ñu jël àdduna teg ko ci kaw àllaaxira. waaye ku xam àllaaxira ak la fa yàlla def da nga fi bàyyi àdduna topp àllaaxira. bal tuuthiruna alxayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqa. inna rabbaka naka borom sa yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwa moom aalamu mooy aji xam bi man ca waaja nga xam ne dalla réer na an sabili walis yoonam, wa huwa moom yàlla aalamu mooy aji xam bi man ci ki nga xam ne ihtada jub na mu. yàlla xam na ku réer
te dana ko duma xam na ku jub te dana ko fay yiw walillahi aji sax la ñeel yàlla maa fi samawaati li ci asamaani juróom-ñaar wa maa fi lardi ak li ci suufi juróom-ñaar moo ko moom xam na ña fa nekk te jub xam na ña fa nekk te réer li yajziya ngir mu fay alladina ña nga xam ne asaawu ñaawal nañu bi ma amiloo ca lañ jëf ci bokkaaleeg lu ni mel wa yajziya mu fay alladina ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañu ci tawxiid ak la ca topp ci topp yàlla mu fayee leen bil xusna ci aljanna ana ñan ñooy ñu rafetal ñi buur ne alladina mooy ñi nga xam ne yajtaniboona danañu teet kabaira lithmi way maggi bakkaar wal fawaxishi ak way ñaaw ci bakkaar illa lamama ndere way ndawi bakkaar lamam tuddee nañ ko lamam ngir ne dafay néew li muy am ngir ne dafay néew li muy am waaye gis naa fa nii ci télé bi kuy wax ne lamam mooy ko maanaam boo teetee yii rek ñu baal la ko mu firee ko ne ko mooy mën ngaa nekk di def foonanteeg di nangam ak nangam déedéet lamam foon ca la bokk xool ca la bokk laal ca la bokk maanaam laal ak loxo ca la bokk yooyu nag dafa war a néew ba nga xam ne duñu gis importance am maanaam accident la war a doon warul wax rek ne damay bàyyi yu mag yi rek nekk ci yooyu déedéet waaye buur dafa ne képp koo xam ne teet nga yu mag yi mu baal la yu ndaw yi te yooyu nag bés boo ko tuddee yu ndaw rek mu mag ndax bakkaar bés boo ko xeebee rek mu màgg ndax ki ngay tooñ a tax mooy yàlla boo juumee nag ba dal ca te fekk xeebuloo ko yàlla baal la ngir ne teet nga ba gën a mag ndax yooyu boo ca nekkee moo lay yóbbu ci ya gën a mag ki nekk ci yooyu nag ba yooyu war ko yóbbu ci yu gën a mag mu féex ak jigéen mbaa jigéen ji féex ak góor am possibilité mooy boromam mu xalaat yàlla tiit bàyyi ko yàlla dana ko baal yi jiitu ci yim doon def muy foon aki laal alladina ñi nga xam ne yajtanibuuna daañu teet kabaira lismi way maggi bàkkaar wal fawaxish ak way ñaaw ji bàkkaar faaxishatu yàlla tuddee na ko njaalaw tuddee na ko góor jigéen yan nañ ci yàlla boole musal illa lamama ndere way ndaw ji bàkkaar ñi nga xam ne rafetal nañ mooy ñi nga xam ne fuñ toll bàkkaar bu yàlla tëkku ne borom dana ko mbugal rek dañ koy sori waaye booy sori mbirit la cay jëmale da ngay fexe sori ko inna rabbaka naka borom sa waasiul maghfirati aji yaatu ji njéggal la yàlla njéggalam yaatu na lool ba tax dina nangu tuub ba tax dina jàng képp koo xam ne damm na ngir ay bakkaar bu dellu see ci moom rek mu jéggal ko huwa borom bi aalamu mooy aji xam bikum ci yéen idan sha'akum ba mu leen sosee minal ardi ci suuf te mooy ba muy bind seen baay aadama wa idantum ak ba nga xamee ne yéen ajinnatun ngeen nekkoon ay mbéemu dégg nga embryon yooyu lee wala lu ko gën a tuuti ngeen nekkee di mbéemu fii butuni ummahatikum ci biiri ndey seen yàlla xam na leen duwul ne tey la leen xam moo leen bind jële leen ci suuf def ko muy aadama jël aadama muy seen baay mu bind ñi des ci yéen yépp man yu ngeen nekk ci biiru ndeya mu jaaral leen ci ay étape ba ngeen ñëw ndax kooku mën ngeen a mel num xamut yàlla wàccee na lii ci yahut yi nga xam ne ñoo doon tagg seen bopp di wane ne nii lañu mel nii lañ mel yàlla ne déedéet fala tuzakku bu leen tagg anfusakum seen bopp loolu sababu nuzul la waaye dafay valable ci ñun ñëpp
fala tuzakku bu leen tagg anfusakum seen bopp ngir wane yéemu waaye bu dee tagg gi aarif bi di tagg boppam ci baabul ictiraafi bil jamili ci baabul xadiisi bi nicmatillahi kooku sant yàlla lañ koy tuddee fala tuzakku bu leen tagg anfusakum seen bopp yàlla tere na tazkiya digale tazkiya qad aflaha man zakkaaha ba pare ne fala tuzakku anfusakum tazkiya bi fii mooy kii yéem boppam ba tax mu foog ne am na nu mel wala am na kum gën fala tarayanna fi l ardi dunaka muminan wala kafiran xatta tugayyaba fi l qabri tant que faatuwuloo ba ñu suul la rek bul foog ne am nga koo gën buñ lay tagg tamit da nga def attention tagg gi ngay tagg keneen it da nga def attention ndax fala tuzakku anfusakum dafay yóbbaale nga tagg sa bopp wala ngay tagg keneen tagg goo xam ne duwul dëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne wa iyaakum wa tamaduha fa innahu debh na ngeen moytu di taggante waaw di taggante mu ne ndax ak rendi la parce que liñ lay taggee bu baaxee bu nekkee ci yow sax mën na la jay mën na tax nga bew waaw moo tax jar na di néewal waaw tagg nag ñetti nit ñoo am ci tagg koo xam ne dañ ko taggee loo xam ne newul ci moom mu bëgg ko kenn gënu ko def waaw li nit yàlla ka mu ne mu ngi mel ni rek ñu ne la sa dem gannaaw kër yi dafa moo dàq parfum nga bëgg mu ne ndof ci la yem ak koo xam ne dañ ko tagg waaye dëddu addunaam tax na mu seedu jalaalu yàlla tabaraka wa taala xam ne yàlla xam na ci moom lu kii xamul ci moom donte kii li muy wax dëgg la mu tiit dëddu tagg ga ngir dëddu gi mu dëddu àdduna ak li ci biiram jox boppam yàlla kooku mooy zahid bi waaye al aarifu dinañ ko tagg mu bëgg te du am bàkkaar lu tax parce que gisul ne kiy tagg mooy tagg waaye dafa gis ne yàllaay wax ci làmmiñu kiy tagg moo tax ibnu ataillah ne al aarifuuna ida mudixun basatu wal zuhaadu ida mudixun qabadu الزهاد إذا مدحوا انقبضوا والعارفون إذا مدحوا انبسطوا yenn ñu yàlla boole ci ahlul maarifati yaa rabbi tazkiya bi mu digle nag mooy nit ki setal bakkanam ci lépp loo xam ne mbon la ci lépp loo xam ne ñaawteef la ba jëlee bakkan bi ci amaara bi suu rombale ko lawaamatu rombale ko mutmainnatu rombale ko raadiyatu rombale ko murdiyatu yóbbu ko ci kaamilatu bakkan bi dafay digle lu bon lu dul boromam wàccee ci moom yërmande muy amaaratu bi suuy bu yërmande jooju duggusee bakkan bi commencé yedd boromam muy lawaamatu bu bakkan bi commencé yedd boromam rek yàlla commencé ko déggloo waxam ndax yàlla ngi wax ak ñëpp waaye feeg bakkan bi demul bëgg jot dara ci sell du mën a dégg waxu yàlla boobaa nag mooy almulhamatu yàlla ngi wax ak moom fa alhamaha fujuraha wa taqwaha su fekkee ne romb na mulhamatu mooy dégg na li yàllay wax ak moom tax muy tudd yàlla di ko bakk ba yàlla dalal bakkan bi ala bi zikrillahi tatma'innul qulub yaa ayyatuha nafsul mutma'inna mu ne ko léegi nag dal nga ci sa bopp nga ne woon yegsil irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan lu yàlla defati na la neex bu ko defee loo defati neex yàlla fadxuli fi ibadi loo defati neex yàlla mooy yàlla fa lay tënk ci mbaax ba dootoo mën a defati lu bon boobaa nag nga nekk min ibadihi tabaraka wa taala duul ne ku ne jaamu yàlla rek la di jaamu yàlla waaye jaamu yàlla mooy koo xam ne lu yàlla bëgg yaa nga ca lu yàlla bañ yaa ngi koy bàyyi yan nañu yàlla boole ci jaamam yi yaa rabbi ci barke yonent yàlla muhammad sallallahu tabaraka wa taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tabarakallahu waxtu dog mi ngi bëgg a jot fii la ñuy teg suñu baaraam ci suratu najmi ba subaak jàmm ida qadara allahu tabaraka wa taala allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفاعة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن ثناء. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم يسر ولا تعسر وسهل لنا كل أمر عسير. اللهم ألهمنا رشد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصدق اتباعه بجاهه صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح علينا أبواب العلوم والمعارف والأسرار. اللهم كن لنا ولا تكن علينا ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.